waa ñoo ngi ci doxantu bi ba léegi ci esplanade bi actuellement nii wax dëgg yàlla di xool mise en scène beeg xam nga nan lay war a placer woog yooyu ñu taxaw nag kilifa gu mag goo xamante ni suñu mag la di Grand Tidiane nekk tamit ménagère u Kéba di magam di léppam wax dëgg yàlla moom la ñu taxawal nii grand maa ngi lay nuyu. mais Allé maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay yow ak sa caméraman yow ak sa photographe. Babacar maa ngi lay nuyu. grand ñu bàyyi la nga nuyu. waaw maa ngi nuyu adduna bi yëpp di nuyu Sénégal di nuyu surtout Dakar gi ñu nekk waa Dakar di nuyu la structure Jéeri Ngoné di nuyu aussi Kebs Band ak seen leader Kéba Seck di nuyu tous les fans sympathisants képp kuy bëggee Kéba Seck ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox rendez-vous samedi incha allah. grand nga may jox rendez-vous samedi ku ne xam na ni samedi date historique la fii nii ci esplanade Grand Théâtre xëy na fii ku ne jaar na fi waaye samedi liñ fi nar a fekk incha allahu rabbi loolu dina jéggi dayoo yàlla nañu yàlla may bakkan ak fekke ak tal ñu tal ko grand tey jii Kéba ñëw fii di sa rakk ñu taxaw fii tey di xool mise en scène bi ban satisfaction la def. waaw contentement bu dee mbégte rek. ak rafet njort di sant yàlla bu baax di am yaakaar yàlla may ñu fekke ba ñëpp fekke ko ñëpp tal ko bu yàlla bu ko kenn wutee am nañ ci njort bu rafet a rafet ndax sunu xol sedd na te demaguñ ci événement bi ndax y a 15 jours de cela dañ ko doon tëggee ci biir salle bi mais biñ demee waxtaan ak le service administratif am ay dispositions yoo xam ne bëggoon nañ ko def ci biir salle bi pour gën ko aménager pour nit ñi du ñu am problème pour dugg mais dañ ko xool de tous les côtés xam ne salle bi du ñu arrangé ñu ne nañ ko génne ci biti rek waaw jéem a bëggal ñëpp xam naa ne sax du mën a nekk waaye dinañ jéem dinañ def toutes les dispositions sécuritaires. mais li ma jaaxal grand mooy tey ji soo xoolee autorités yi daanaka ñoo jënd billet yi te fan sa Kéba yi jëndaguñ kon est-ce que esplanade bi ni mu toll nii jaaduwul ñu gën ko yokkaat. waaw xam nga esplanade moom ni nga bëgg mu toll rek lay toll. bu la neexee def 3000 places bu la neexee def 5000 places. waa ñi ngi jéem a def le tout daal pour satisfaire tout le monde incha allah rabi. mais dama gis ne atteindre nañ presque 4000 places kon est-ce que waruñu koo gën a yaatalaat def ko 5000 places. waaw xam nga daanu dajul suuf xëy na ñëpp mënuñu am satisfaction bi nga xam ne moom lañ ci bëgg. mais daal ñi ngi am yaakaar ci ne ku ñëw dinañ fi teg benn dispositif boo xam ne ku nekk di nga mën a dugg seetaan sa Kéba incha allah rabbi bu ñu sañoon nag kenn du fi xaj. waaye bu ñu sañoon tam nag ñëpp xaj fa mën a am lu ñu nettali. waaye nettali bi gën daal mooy jàkkaarloo la Kéba Seck. yàlla nag mën nañu defal xéewal ba nga xam ni nit ñi duñu am benn problème macha allah. kaddu gu mujj gi. waaw kaddu gu mujj rek mooy di joxaat rendez-vous ñëpp samedi di leen wax ne ñu teel a ñëw surtout ñi nga xam dañ jël table wala jël VIP dañ teel a ñëw parce que ci kaw VIP bi amul réservation VIP la tudd donc teel a ñëw mooy 20h fekk da nga jóge sa kër di ñëw Grand Théâtre laa nga xam di nga ñëw jël sa place bu baax doo buuxante doo am problème pour dugg parce que ñiy duggee VIP ak ñiy duggee table yi ak ñiy duggee entre 10 000 du benn mais pour bañ a buuxante daal teel a ñëw daal mooy li ñu gënal buñ teelee ñëw te Kéba teel a commencé rek bu ko defee ñu bëggee teel fee jóge rek 2h du matin 2h30 ñu jeexal waaw mi ngi noonu loolu daal la ñuy ñaan yàlla na ko ñëpp fekkee di la gërëm nag yow Allé nag yow bi ñu commencé ba léegi ñooy ànd Pikine nag banlieue beeg fu ñu mënti dem yow yaay taxaw ci kanam parce que fii nga taxaw lancé benn défi ne man Allé personnellement pour ma jaay 1000 billets lu yomb la te nag Jéeri Ngoné ak Kebs Band am nañ lu mat fukki Allé kon kenn ku nekk bu ne mun naa jaay 1000 billets day daal di jeex en tout cas ci turu Kebs Band turu Kéba Seck ci turu collaboration bi nga aussi moom lañ nekk ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal aussi liggéey bi nga xam ni nekk na sa diggante yow ak Jéeri Ngoné ak Kebs Band yàlla ko yàlla àggale yéene bi ci am yàlla na ko yàlla def ñu fekk ko ñun ñëpp incha allah. ndeysaan kooku mooy suñu Grand Tidiane ndeysaan ci kàddu yu rafet yi mu wax ak yëg-yëg gi mu wax dëgg la moom sunu mag la te lu baax rek la ñuy wax moom la ñuy digal kon ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm di leen joxaat dig daje rek incha allahu rabbi samedi fii képp koo xamante ne tardé nga ko wax na ko léegi nee na ngeen fexe ba 20h ku bëgg VIP na nga ñëw jël sa place waaye toog ba 22h 23h nga ñëw VIP yi jeex ci suuf nga jëm ci fosse bi kon jaa ngeen jëf ba ci kanam merci.